vidéo yeeg yooyu dama koy teg en direct cas viol bi day leer. Maître El Hadji Diouf lu tax ma tudd la mooy yow ton escroc de frère la ñu naan Cheikh Tidiane Fall muy rakk ci Maître El Hadji Diouf ñu bokk même yaay. ñu mettre ma rapport ak moom pour mu défendre sama dossier déggoo ma de Maître El Hadji Diouf woo ma téléphone Maître El Hadji Diouf avocat du ma ko sosal je ne diffame pas moi je ne diffame pas Maître El Hadji Diouf woo ma téléphone ni ma Nabou kii day wër di duul yorul cabinet du avocat te man xaw ma ko maître ko yaa bopp nga ma ne la ah bon nga ne ma wii maître man xawma la tey xawma la démb bu yàgg laa la xam nga nekk sama nijaay nekk sama xarit nekk sama copain ñu nduróo ma ak yow danoo mën a wax danoo mën a xeex ñu ñëpp ñu ragal ndax danoo am làmmiñ danoo mën a wax day ñaaw nag fi mu ne mi ngi commencé ñaaw maître nga ne ma moytu ko maag moom a bokk ndey waaye dafa bon baaxul iñaane na ma maître ma ne la ah yow maître looy wax nii ci kii nga ne ma Nabou xam naa li ma lay wax moytu ko amul cabinet day wari taxawaal di duul naan avocat te du avocat ma coupé sama téléphone woo Maître Fall Maître Fall ne non El Hadji dafa soxoor benn dossier bi ma gagné woon dafa mën a fen ku mën a fen a ngi noonu man tamit ma gëm ko mais nag tout le temps gardant le bénéfice du doute déggoo ma de maanaam problème bii dafa graaw te mi ngi gën a ñaaw donc la ci autorité teel a taxaw balaa muy am neneen nu muy demee déggoo ma de ma woo Maître Fall Cheikh Fall ne ko Maître El Hadji bi de léegi la ma woo wax ma lii waaye man de un problème famille sama yoon neew si déggoo ma de chérie mais ça là-bas j'ai pas envie de boire nga ne ma d'accord nga coupé sa téléphone saytaane waxul dëgg mais yàq na xel ma toog réfléchir si li nga ma wax ak dëggu gi ma la xamee ma ne yaa angu suurage naa def naa ko tey dal tey maître ma jox ko xaalis pour sama dossier arrête de frapper Maître Fall jox ko xaalis pour sama dossier déggoo ma de musuma indil dossier porté wul plainte contre assistant ak sa famille dafa ko de pour injure li nga ma def yëpp harcèlement menace il n'a pas porté plainte nee na du porté plainte nee na non dana xaar procédure daf la déggoo ma de ma yónni ko ci sama borom kër pour mu def réquisition avec auprès du notaire pour mu récupérer ma samay bien sama avocat borom kër nangu ko jox bagage parce que xam nañ ne amul cabinet day duul day wati taxawaalu joxuñ ko dara sama nijaay woo ma Malick Sow commissaire jëppal ne ma yow defal procuration say bien nga jot ko léegi ma ne yow maître lu tax yow sama avocat mënoo récupérer samay bien mooy ma non maag dambeñ jëm na neexoowul man ma commencé am doute parce que bu dee tu es un avocat assermenté de l'État reconnu par la chambre de commerce, par le tribunal, mais pour là on te donne pas les documents. Pourquoi tu ne peux pas porter plainte? Pourquoi tu ne peux faire aucune procédure judiciaire? Parce que courtier avocat nga te waxoon naa la ko xam ngeen lu mu def collaborer ak aawa beeg ñaareel bi déggoo leen ma de ñoom ñaar maître xam nga dafa bëgg xaalis amul ngor moom Maître El Hadji ñoo bokk ndey te bu Maître El Hadji woowutoon du ma ko ci dugal ndax yaa ma woo ma dugal la ci réquisition appel téléphonique orange la ñuy laajte déggoo ma de cas bii maître dossier bi sa tëj ko yow laa ko jox nga tëj ko déggoo ma de li mu def dafa garaaw du day wër di yàq sa der maître am nga ndam instant yi ci mën a dépendre man maay porter plainte
la man maa du porter plainte damay porter plainte man